الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ñu ngi sant borom mu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi fàttaliku gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu doon dundal lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, ndax day passé boo xam ne mën nañ cee teewluwaat jëmmam ji tedd ja ak melokaanam yi ak jëfam yi ak waxam yi. fàttali ci it li mu meloon moom nga xam ne nekk royteef, lépp lu nga xam ne dañ koy defal yàlla suñu borom daa bëgg ñu roye ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ñuy teewlu gane àddunaam di fàttaliku di nafaraat yooye daf ñuy delloo siwaat ñu mën a xam ne moom mooy suñu royukaay ci mbooleem anam yi ñu war a dundee suñuy jëflante yépp mooy ci suñu royukaay. kon moo war a nekk seetu bi nga xam ne ci la nit di wane boppam. loo ko gën a nuru rek gën nga ko nekk ku mat, loo ko gën a nuru gën nga ko nekk ku mat sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. te loolu moo ñu war, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ñu wax ne am ngeen rowaay bu rafet boo xam ne mooy yonent yàlla Muhammad mi alayhi salaam. waaye nag yéen a ko moom, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te ragal yàlla te bàyyi xel yowmal xiyaam tey fàttaliku yàlla waxtu wu ne ci seeni jëf ak seeni jëfalanteeg seeni melo. kon ku ne ci noonu mbokk yi wax na lool bu ñuy fàttaliku gënaat la yontu ñu teewlu màggaay googu, teewlu jamono ju tedd jooju ak li mu andi ci xéewal, waaye fàttaliku wàlla ak teewlu wàlla jikkoom yi tedd yi nga xam ne ci la gën a ñëpp, ci la taxee mu mat li mu doon dëkk-dëkk. te matam ga nag moom la sunu sëriñ si Ahmadul Xadim radiyallahu anhu mu tënk ci baat yu néew waaye fees dell, wax na it salaam mooy naas. te bu ñuy wax nit mooy nit ku mat, nit ku sotti, nit ku mat lim doon mooy yonent yàlla mooy salaam. mooy nattukaay bi it nag kenn ku ne ci noonu ci moom la ñu loo ko gën a jege gëne ko, loo ko gën a jege gën koo mate, waaye loo ko gën a sore yées ko. kon mooy nattukaay bi, loolu la ñu doon melal ci moom. moom la it borom xam-xamu mag nitu yàlla waxoon ne yonent yàlla Muhammad day daa mat ci zahir mat ci baatin. mat ci zahir moo tax soo ko gisee dafa weegu ba kenn du ko yem, daa boo gisee rek danga ko teg fenn xam ne kilifa la, waaye boo jaxasoo moom doo ko mën a bàyyi ndax jikko ji tedd gis bu yàlla sàkk nga gis ci moom jikko ji tax nga gën ko bëgg, gis ci moom jikko ji tax nga bëgg koo xamee. waaye kaw gi nag boo ko séenee mu ñëw da ngay jàpp ne ku raglu la, ku ñàng la, ku weegu la. mbokk yi bokk na ci bind yi ñu mën a jariñoo ci fàttaliku feeñu sangu bindee bi alayhi salaam mooy ki koy fàttaliku da ciy yëkkati ruuxam, da ciy sellal bakkanam, waaye da ciy defaraat am xelam ak xolam, ci dëgëral gën a yaatal gën a xóotal ak cofeelam ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. te cofeel googu nag farat la ci nit ñëpp. sëriñ bi nee na bëgg ko farat la, te bëgg googu mooy waral nga topp ko, te topp ko mooy tax sa xol sell. sëriñ bi noonu nag ci roy yonent alayhi salaam ci la yàlla dafay xolam ba mat sëkk, lenn lu ñuy sikk wala ñu di ko xeet nekkatu ci moom, mos na ci moom. te roy yonent islam moo ko jox moo ko matal. kon roy yonent bi day tax a mat, day tax a mucc, day tax xol set, te xol bu setee yaram baax. yonent islam moo waxoon ne am na ci yaramu nit benn lum boo xam ne bu baaxee lépp baax, bu bonee lépp bon, te mooy xol. te kon roy yonent islam mooy tax xol tet, te bu xol jegee li ci des lépp jag. bu baax nit ki dootu bàyyi xel lu dul lu koy ñàkk. képp koo xam ne yaa ngi def loolu sëg dund lu lay amal njëriñ fii ci àdduna ak di la amal njëriñ ci àllaxira te ngeen nekk, kenn du la gis nga ne ci lu amul njëriñ. say yëngu say dal foo ko fekk lu am njëriñ lay doon. loolu la ñu doyee nit mbokk yi, loolu mooy nit. kon fàttaliku yonent alayhi salaam nañ koy def ci anam ko mel noonu nga xam ne day gërëmloo suñu borom, waaye dañuy jegeel aljanna, dañuy soril sawara. te it na tënku te mooy mu tegu ci sunna, di ci jàngat kan mooy yonent alayhi salaam, di ci nafar suñuy jikko, di ci fóot suñu bopp, waaye di ci duy suñu bopp. noonu ko sëriñ bi waxe woon ne màggal ko teg ko ci sunna danañu wommat yóbbu ñu aljanna, dana tax suñuy xéewal dolliku. waaye nag ku dajale ñaar koo xam ne màggal na ko waaye sellal ko la, dañ koy def yàlla rek tax, bu ci kooj lu ci bokkul, bu ci wax lu ci bokkul, sallallahu alayhi wa sallam ñuy màggal. comme nañ ko yemale ci moom, nañ nafar ak dundam, nañu fàttali mooy kan ak lu mu doon ci nun te yem foofu. loolu la ñuy sant yàlla na yàlla boole ci mu ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم.